di barkelu rek tuuti ci cant gi lu ngeen sant nañ ñu ko ñu ngi gërëm ñëpp soxna Maada jërëjëf soxna Jaañ jërëjëf cheikh yi ñu ngi leen di wax jërëjëf yal na yàlla may leen fanu gudd ak wér yàggal leen fi lool maqama yokku tolluwaay yi gën a kowe tool bi gën a leer te gën a jëriñ ci barke Cheikh Moussa ci barke kullu rijalillah waaw su ko defee ñu ngi siyaar ñëpp nag da wax ne gannaaw bu ñu siyaara ñëpp ñu ngi siyaar àdduna bi yëpp nag de siyaara waa koñ bi naka koñ bi mooy ban benn baraag waaw waa benn baraag ñu ngi leen di siyaar di leen wax ne nag man sang Cheikh Moussa Diagne Ndiamé borom daaru maa leen siyaar si da leen siyaara jàmm ak dëgg koñ bi nag ñu ngi siyaar imam yi fi ne yëpp te taxawal fii diina ñu ngi siyaara chef de quartier bi te di ko ñaanal jàmm ñu ngi siyaar góor ak jigéen mag ak ndaw da leen siyaara benn baat muy laa ilaha illallah waa benn baraag nag Ndiamé borom daaru la tey moom cheikh bi du fi wax ñun la li ñooy waxit nag man Cheikh Moussa Diagne Ndiamé lu ngeen fi dégg maa ko wax du ñi ma fekk si waxuñ man maa de wax ñoo leen de nuyu bu wér te di leen woo ci lan ci liy jëriñ ñëpp ñu ngi leen di woo ci lan ci li tax yàlla binduñu moom lañ fi fekk cheikh bi da ko woote te xam ngeen ko dégg ngeen ko lum leen doon wax laa ilaha illallah ak yàlla lu tax mu wax laa ilaha illallah ak yàlla mooy dafa bëgg seen jaamu yàlla mat lu tax ku wax laa ilaha illallah wax yàlla war a am jaamu gu mat jaamu ga mooy lan xam sa bopp xam sa borom ndax yàlla moo ko wax kon waa benn baraag ñu ngi leen di wax ne lii ñu da leen tudd wala ñu da leen ko wax yàllaa ko wax nit ñi yónnent ñëw wax ko nit dëgg ñëw sant ko nit laa ilaha illallah ñëw dimbale ci nit muy jaamu yàlla yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduuni yónnent waxu ko ci liñ wax sëñ Bamba waxut ko Cheikh Tidiane waxu ko yàllaa ko wax binduma yow nit lu dul nga jaamu ma loolu kàddug yàlla la kon nag yàlla su fekkee daf ñu bind ngir ñu jaamu ko xam na fu mu ñu jaarale jaamu ga mooy taxrifooni qabla loolu nag xamal li njëkk la wax door a mën a jaamu soo xamul mënoo ko ñu départ ne kan suñuy xam li njëkk fu ñuy dalee mu ne xamal sa bopp xam ma kon kan moo xabla ci kanam yàlla moo di nit nit moo njëkk a feeñ ci kanam yàlla dëgg laa wax nit a njëkk dëgg ci kanam yàlla lu dëgg baax lu mu méngoo ak yàlla nit a ko gën a méngoo ak yàlla parce que dëgg ci mat rekk la ne waaye manta matal su matalee nit a ci jaar jàpp ko matalee ci waaye dëgg nag lu mat la duñ ko yokk duñ ko wàññi waaye la ca biir te gën mënu koy génneel boppam nit la yàlla may mu mën a génnee mbootu dëgg matal ci nit lu tax parce que yàlla bam ne alastu bi rabbikum dëgg tontuwu ko yónnent tontuwu ko Moustapha neexu fa nabi nekku fa Muhammad nekku fa rasulillahi nekku fa alquran nekku fa parce que loolu du aaya loolu janoo la te aaya tansil la te loolu du tansil janoo la parce que wa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduuni loola man mën nañoo wax ne aaya la waaye alastu bi rabbikum xaaloo balee du aaya parce que loolu jógewul fen yàllaa toogoon ñu toog waaw mu wax ñu ko ñu tontu ko ku leen moom yow yaa ñu moom kon dem leen jaamu ji ma lii la ñu wax
ñu gëlëm ci biiram mu xam ne suñu wàcceewut ci jëmmi leer duñ ko mën a jaamu mu wàccee ñu jëmmi tànneef muy jëmmi doom aadama tey nag islam adduna bi laa wax ba adduna bi daj islam laa wax kenn xamu ko fi li naqalee dégg nag parce que liñ teg islam ak diina duu ko xam nga jaam ñi dama leen doon wax naan islam kenn xamu ko diina sax laa wax Sénégal kenn xamu ko fi na imaam yi ñëw diina laa wax xamu leen ko ana diina xendalaay islam la ëmb te julli du xendalaay parce que yàlla nekku ci da ngeen ko dégg julli gi ngeen gëm du jaamu yàlla islam moo de jaamu yàlla loolu waa benn baraag waxuñ ko njàmme borom daaroo ko wax si benn baraag maa ngi fi nag dawuma randuwuma tiituma lu ci jaaxal waay kaay bu ci wax kenn lenn cheikh bi du ko de man Ganda maa ko wax julli gi ngeen gëm du jaamu yàlla lu tax parce que julli mënta ànd ak jaam bu wér jëmm mënta ànd ak jaam parce que lépp lu ne ci jëmm ji laa wax yàlla santut ko jaamu te jaamam yàlla jaamu yàlla tax waaye nit yàlla tax mooy dëgg islam xam-xam a tax topp yàlla leer a tax mais xàgg ci yàlla tawhidu illaahi yaa koy def kon nañ jël suñ bopp delloo ko ci dëgg Muhammad mi ngeen gëm daw ka Màkka Sénégal yëpp ak jàngkat yi dañoo toog fii ci jàkka yi naan Muhammad doon na julli ku ko wax waxoo benn dëgg waaw maa leen ko wax nag parce que su fekkee julli gii ngeen di def ngeen wax ne moom la doon def waxu leen benn dëgg ndax julli gii ku koy def dañ lay wax demal jàngiloo julle dindi leen ko te Muhammad nabil ummi la mosut a jàng kon lu tax ñu ne julli na ku fi wax julli na juróomi rakkee ñeenti waxoo dëgg la ko yàlla joxoon barke laa ilaha illallah rukkoo bokku ci sujjoot bokku ca taaya bokku ci salmal bokku ci dara bokku ci dañ ne julli yéen borom xam-xam yéen a ko wax julli ga yàlla rañaane woon Muhammad jox ko kabar dong la ci boole woon kabar googa dafa am lu mu ko junji parce que kabar allahu akbar la yàlla moo de allahu kenn du ko adressé leneen lu du yàlla waaye akbar ka àgg ci yàlla la parce que koog la yàlla màggal loolu lañ wax Muhammad demal àggali nit ñi ci yàlla ndax ñu am seen màgg loolu la te li ma ci jaaxal Muhammad balaa muy dem da jëli julli xàggagul jiite na yónnente yi bayti maqdis du loolu borom xam-xam yee ko wax feni kese ana bayti maqdis fu mu ne nexul yawmal qiyam te kenn gisu ko àddina te bayti maqdis xajul asamaan waaw fa yónnente yëpp daje mu jiite leen barke laa ilaha illa foofu xajul asamaan déedéet lu tax parce que lu la njëkk la ëpp yàlla daf fi njëkk ëpp ñëpp nit daf ci topp ëpp ñëpp mooy dëgg kon ñun njàmme borom daaru Cheikh Moussa lim xoote moo de xàgg ci yàlla jaamu ko li àdduna de bañ nag moo di gis yàlla te yàlla moo wax nañ ko gis yàlla waxul xool leen ma gis leen ma la wax allahu basirun la wax yàlla waxul déglu ma dégg ma la wax parce que su waxoon déglu ma méngoog déglu ma ak nit ak morom kat ñoo de wax nga ne déglu ma loolu ñoo ko moom waaye dégg yàlla parce que moo ne allahu samiun dañ may dégg yow nga jàng ko ci alquran ba pare déggoo yàlla loo déggut buriyo bi doo wasi jëmm ja loo warul jëmm ji doo ko gis mu am kon liñ leen de wax li leen seex bi da wax fii benn barak moom la Cheikh Moussa doon wax ca daaru moom lañ den wax ne ku ko xamut laa wax jëmm ji ku jogewul benn barak dëkk ci moom mu jox la li mu xamee soo xeboo gëm yónnent bi deexal ca Kaaba ga safara nga jëm yéen waa benn barak laa wax nag
yéen ku ci réeré li kii yor aca jullil ba dee ca minbar ba yàlla jël la boole la ak jàkka jaak armel bañ lay sul tabbal la naari jahannama parce que laaloo dëgg mooy dëgg ndax islam yow nit ñi xam nga nit ñi dañuy caaxaan luñ dof bañ ne inna diine islam diinul xaq lañ ci teg mais dëgg lañ wax ne moom la yow nga jàng inna diine islam diinul xaq ñëw di julli te julli du dëgg nga ñëw de koor te koor du dëgg loolu xamul sikki sàkka parce que lépp lu ne yàqu du dëgg moo am neexut nag waaye lu yàqu du dëgg ñun lu yàqu ñu sànni la kon yàlla gënuñ ko am fula moo am ku fi sa doom yàqu nga sànni ko ndax ku fi sa doom dof mu ngi ci marché bii de tëdd dootoo ko bëgg a jur rawatina keneen kon lu tax ñuy def julli jaamu yàlla Serigne Touba hootewut julli Alaaji Maalik hootewut julli Baye Niass hootewut julli Cheikh Moussa hootewut julli Cheikh Abdou Khadre Djeylani hootewutoon julli su fekkoon julli la ñooy hootee ilimaan yi am mbooloo ñoom ñuy jiite lan la ñuy jiite lan luñ bëgg a tënk nit ñi luñ na nii du weeru koor maa ngi dégg télé yi ku ci ne naan weeru koor yi jaamu yàlla la mel ni nit ñi jànguñ yow alquran ne la kutiba siyaam kama kutiba aleykum min qablikum la'allakum tattaqun yow nga ñëw ne jaamu yàlla daa jur ci yow ragal yàlla yow nga nekk ponkalam borom xam-xam ne ci réew mi toog ci télé bi lekk ba suur naan lu sedd toog bëgg alal tax ngay fen moo am kay parce que ci télé yi la ñoo ne waaraate amatut borom xam-xam bu toog télé maa ngi leen di xool dangay jël benn usine de defar saabu wala mu defar benn affaire nga ñëw teg ko ci sa kanam de publicité na nax nit ñi ne yaa ngi wax ci yónent waxoo benn dëgg wallaay moo am dëgg la moo am képp kuñ foog ne borom xam-xam nga suñ la andee télé kaye ngay bind loo programme sa néeg Sëriñ Tuubaa ne alxelmu laa bi kasarati riwaaya bal annahu nuurun ma adraay xam-xam nekkul ci kasara ak riwaaya xanaa gëmuñ sëñ Bamba Cheikh Tidiane ne xam-xam nekkul ci téere mu ngi ca dënni góor yàlla ya xanaa gëmuñ Cheikh Tidiane yónnente ne talabul xel mu ñu bëgg a def xiraa al xel mu xanaa gëmuñ yónnente kon mbokk yi lii nga xam ne moom la Cheikh bi woote fii mooy baatu laa ilaha illallah ak sakara ba ñëw leen jël si ko julli Sénégal mënuñ ko weeru koor wii ñu ne laa wax dara du ci baax parce que weer yi su baaxee nit ñi baaxul xam nga lu tax parce que bi ci asamaan si lañ xool waaw waaw te bii moom du siyaam xamar la te alquran kutibal xamar déggoo ko fa fenn kutiba siyaam en seex bi waaw léegi lu tax alquran ne kutiba siyaam ñun ñuy xool xamar bi di xool te yàlla ni la fas ju dool samsu wal xamaru fas ju dool lillaay parce que dëgg Sénégal dañoo sonn nit ñi dañoo sonn li ñooy gëmloo duu ko nañ dem wari dëgg ñooy defar tey moo ñooy defar ëllëg Sénégal li fay dox dara du ci dëgg bu ci kenn sikki kenn nag man la ma raana njàmme borom daaru man maa di wax ji du keneen barke laa ilaha illallah nañ wan nit ñi yàlla wala ñu yóbbu leen ci dëgg moo am mais lu ñooy def loo nit ñi bëgg leen a tënk ci sariya yow sariya de yoon te wóor na la ne Dakar gi kenn du xëy ne ci yoon kese ah wax naa dëgg di duggal oto rek mu ne ci yoon yi nga ne toog nga ba jant bi soo demee sa kër mu tas de ay feek àggoo marché ca tool ba doo fa jëlee dara yàlla ne la wa jaay doo fi sabilillah yow ngay wa jaay doo fi sariya xanaa jàngo wa jaay doo fi sabilillah laxalaxum tufli woon wala de irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa dxulil janna yow nga ne doo dëpp dellu ci yàlla te da nga dugg àjjana xam nga ne da ngay fen moo di dëgg waaw kon lii la adduna réeré te Serigne Touba sonn ci lool Baye Niass sonn ci lool Limaamu Laay sonn ci Alaaji Malick sonn ci démb rek damay
toog ci benn jàng wasaliyan laay wasiyan abada annal muhammadan muxtaaru bil xidam waa ji xidam ko ba génn rom ma ne ko kaay mu ne ma ne ko yow li ngeen doon wax ci jàkka ji lan la mu ne lan ma ne ko lan mooy wasiyan laa ilaha wasiyan abadan boobu daf ne soo ko amee ci yàlla abadan la annaa yow moomu muhammadan jot nga la yónnent yi jotoon muxtaaru ca taar ba xidam mi ca mat yow nga le ko sikarta amoo ko mooy wax dëgg te dangay gis ku la ñaanal allahumma salli ala inna la wal malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha llazina amanu sallu balaa may dee ñu naan xam nga nuñ koy lakkalante niñ muusee de boobu kay Cheikh Tidiane ko il fati dañ maa tijji li ma uxliqa liñ tëj ci man nit ñi nañ toogaat ci seen bopp gis nga nit su nangoo ne doomu aadama la te su ko waxee du fen su nangoo ne jaam la du fen su nangoo ne am na bakkan du fen su nangoo ne am na ruu fenut su nangoo ne nit la fenut su nangoo ne mbindeef la fenut parce que kuñ laaj sa baay nga ne diw kuñ laaj sa yaay nga ne diw kuñ ne ku la bind nga ne yàlla kon mbind ngi ci yow parce que nangu nga ko ana mbind moom ana mu est-ce que sa jëmm ji mooy sa mbind jëmm ji du mbindu nit jëmm ji wàccuwaayu doomu aadama la parce que mbindu biti la yàlla fam bindee nit ci biir la moo ko wax yow nga jàng alquran li may wax Sénégal de julli ne julli la balaa may dee ñu ne doomi julli lañ yow julli kan moom mooy comme nobanteet ba di jur kon julli dana am doom fii la ñoo toog naan doomi julli laa te koo fi laaj ku ne sa baay du waxtu suba ku ne sa yaay doo wax timis kon est-ce que julli am na doom tappale la ñoo def xam nga fu mu ne nii laylatul qadar baa ngay ñëw da nga fa dégg fen yoo xam ne Mohamed danañ ko dugal foo xam ne moom dana xaw a dee tappale junne dañ ko ji te billahi alquran moom wax nañu la de laylatul qadar ansalnaahu dañ koy wàccee waxul dañ koy xiif wala dañ koy mar maa laylatul qadri la wax qadri dogal la wa maa adraka kan moo la koy xamal ne kon nañ lijjanti xam-xam mooy dëgg di waxul fu ngeen koy jàngee waxul fu ngeen koy baasee kan moo la koy xamal maa laylatul qadri li ci guddig dogal googu xayrun moo gën mina alfi sahri ci taxaw junne weer de jul tanazzalul malaikatu waru fiha bi ismi rabbim min kulli amrin salaam yow nga laylatul qadr ba bët set gisoo malaayika xanaa yàlla fay fen su fekkee yàlla fenul yow mi de koy def du dee ko laylatul qadr yaay fen ah wax naa dëgg la ah waaw parce que tanazzalul malaikatu moom mënta ñàkk ci guddi laylatul qadr yàlla ko wax te yàlla waxam du tuxu waaye gis nga ko dikku ci sang yi tanazzalul malaikatu fii nga koy laylatul qadr ba dee du wàcc te gis nga su wàcc ci yow yàlla ne na doo mosa am salaam waaw wala de tanazzalul malaikatu waru yàlla ne na lool feeg wàccut yow sa ruu gi doo ci jot waru fiya ruu du ne ci sa biir la wax min kulli amrin sa dara du leer te suñ la tijjilee laa ilaha illa sa lépp leer mooy dëgg kon léegi lu tax nit ñi de ko gëmloo nit ñi ñun ndaw yi nag Cheikh Moussa daf noonu ñu Cheikh Moussa 78 laa njëkk a dégg man njàmme borom daan laa njëkk a teewee njàmme borom daan muy gindi Abdoulaye Diagne suma baay ak Ousmane Diagne 78 booba tout tànk bu ndaw la keroog ci seen digg laa nelaw maa ko fekkee mu ubbi leen ci yàlla ñuy ñib si Ousmane Diagne toog ba ca kanam mu ne suma baay man de jombi naa man de Abdou waaru naa mu ne ko ma Abdou lu la waar mu ne ko man dama toog ba ca kanam nu Abdou ñaari muus yu jàkkaarloo de lekkante ba kenn ku ne dese genn suma papa xaqtaay ni ko yéé ma kii Ousmane loolu lan la mu ne ko li ñu njàmme doon wax dafa mel ni loolu la ma dikkee te dëgg la ku fi ak sa sang
mu ne la tijji laa ilaha illallah ñaari muus ngeen parce que yow da nga muus ba nangu yàlla sa sang dafa muusoon mu ngi wala de ngeen samp laa ilaha illallah dàq la dàq sa sang kenn ku ne sa yàlla nit la kenn dëgg la jàmm kon ñun loolu fekkee nañ ko ba 81 ay 82 woote Cheikh Moussa bi commencé def topp ndànk man jàmm daal ma fekkee bi laa ko lay dalaw Moussa doguma la sa mag ma nga ci kër dëgg keroog bi Cheikh Moussa defee loolu sa bàyyi toog na sa ngeen te Cheikh Moussa mii dina bett ku ne dëgg la dëgg la ay yoon kon ñun dañuy toog ak moom waa dëkkam di ko dégg ay billahi wallahi wa tallahi li may wax nii du lu ma falsifié lu ma fekkee Cheikh Moussa toog na lu ma juróom-ñaari at yoo xam ne muy gëm génn ko bajaasu ñax la am su tëddee ci biir place bajaas ba daan fi ñu teglante kat boobu ñu ngegeen rek ngay gis jëmm yëpp ci biir lay barke Sëriñ ko néegam xeddeeku ba guddi sulli leer gi génne weer duñ ci tàllam te su tawee ndox di ci toog dama fa doon fanaan li ma wax ni kenn du ko man maa ko fekkee toog na juróom-ñaari at suñ fóote yére wala bu tànku na dugg biir kër Cheikh Moussa suma yaay ànd ak suma papa ñu boot ma yóbbu fa wala ñoom ñaar ñu dara bale kër dem ba fóot yére yi defaraat ko ànd ak suma papa ñu kenn du jaay Cheikh man njamay wet kon ñun amuñu billahi wallahi tallahi Cheikh Moussa xam naa ci loo xam ne kenn xamul dëgg la Cheikh Moussa lu ma ci wax ni ma bind dégg ak du lu ma wute lu ma teg la man Cheikh Moussa Dia ndax dama doon ruuf ci tànkam may nelaw mu tërëb ci wetam may yeewaat mu uufaat te sens laa ci am parce que moo doon suma papa Serigne Cheikh Moussa moo topp suma papa fàtte ko ba guddi mu wokk mu ñëw mu ne ko Abdoulaye Diagne yaa ngi fii ci àll bi waaye sa xel mi dal ndax soxna sam fa mu ne ko yàlla ak Serigne Touba yëgal nañ ma léegi ne am na doom te doom bu góor la ca Fatick rakkam fajaru jaañu war weloo dem waxi leen ba mu demee ba ko sama papa yëpp mu nuyu ko ren def tamit léegi la jox sama bopp Cheikh Moussa parce que fi ñu toll ku xam ne xew sama kër su ma diggee yow la teel mu ne mu ngay wax ne ko soxna si nga yëgle am doomu góor la am rakkam ne ko deel ko la ko wax ne ko Cheikh Moussa ñu ànd dem wax ko Cheikh Moussa mu woo nit ñi ci tàng bi ñu ñëw jox mu ne tuddee wu ko sama bopp Abdoulaye Diagne tuddee wu ko yàlla ma ko tuddee naa ko jàmm seexal naa ko te danañ mën ngeen wax naa wax ba ne doggatee ba dem barke laay man ba léegi ngeen dugg parce que suma yaay moo ma ne ba suma papa ñëwee nañ ngénte suma yaay ko attaqué na ko bu ko sa xel xalam mu ne ko lu tax mu ne Cheikh Moussa nga wax ko ni nga ko wax fekk nga ko jëfal ci ndigal mu jël tuddee ko ba pare mu ñëw fi nga ñëw fi ne yaa ngi ngénte ne wala doo ko fi def suma yaay moo ko wax ne ko lii duñ ci teg tos moo tax suñ la doon lekk doon naa mën na leen bu ñu ngénte lu defal ko ceeb yeeg laa yi kon nañ bokk dellu ci laa ñun ndaw yi nañ am fulla ci li ñu kilifa yi jox te dox ko ci comportement bu baax góor yàlla ngay am fulla ci li góor yàlla du fooy li nga am ku bëgg lii ku ci bëgg a qualifié am ci ndam da nga génn li nga ne toog ci li nga ne mu am ay télé du ko may ay jàpp du ko may déedéet lii dund bu ànd ak wàcc yi doo koy may
lii ay mbala la du ko maye déedéet lii comportement bu baax moo koy maye gis nga ni xam-xam bi di ko Cheikh Moussa di def ci ñun 12 ans la dund ñu woon njàmb barke Serigne Touba booba maa ngi sàmm man kenn jaatu sëñ Bamba ma feeñu ci géej gi maa ngi tëdd mu taxaw ci daal woo ma mu wuyu ko mu ne ma ca teg ma ca kanam ne ma fekk ma daaw maag Cheikh Ibrahima Fall ñu soppeeku benn secret fees ci yow dell demal ci Cheikh Moussa maay moom mu jox ma ay kàllaama ne ma soo demee su la ko waxut ñëw ma daw nuyu sama sang téye mu téye ma ne ma toobaa ñëw nga ma ne wax mu ne ma déggal nga gëm nga wala gëmoo ma ne ko gëmuma mu ne ma ne ko gëmuma de mu ne ma lu tax ma ne ko gëm su ma la ko defee gëma di daf koy jege man gëmuma man dama jeex si waruma téye ngëm ci yow parce que kon mën naa gëm waaw bu wet mu ne nga ne ma ne ko ci lu wet te ñi ma lay topp parce que xaw ma foo jëm mu ne ma kon loo de def ma ne ko damay nekk ci sa biir foo jëm yóbbu ma ndax yaa moom sa sëriñ jéego ba gaaw na tabax wala déet ba ko woon Serigne Touba suma sañ jéego ba gaaw na tabax waaye fas naa yéene man jàmm fu mu teggi tànkam ma teg sama bos ma ne ko wala ba ma ko njëkk a dégg 86 mu wax ko ba pare ma ne ko mu ne acca yaa sa sànq dana dëggante rek su teggee tegal rek waaye fa ngeen jëm dana teg te du teg te yow it dañ fa fekk teg te doo teg su ko defee nag man ma door a ñëw teggi leen yi man yéen lay teg kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ni nañ bokk ñun ndaw yi nañ arrière dellu ci lan ci laa ilaha illallah moo ñooy defar gis nga ragal nit ñi ñi yàlla doxul Serigne Touba nee na képp ku tëdd xam-xamu saa yi da nga xal ku ci ak borom xam-xam yi waaye ku nekk lii ngeen yor da nga xal ku ànd ci kattan yàlla ci ak kanam yàlla wala déet loolu la wax wa man ixlaali xawli yëgli bi nga xal ku fii ku ñu la may la wax ci ak borom xam-xam waaye wa man yëkkul bu nekk bisaani ca ñaareel yëgli bi nga xal sa xaddan ëllëg bi hukkum si ci ak borom ñàkk kon ragal ñu ngi te ragal suñu borom jaamu koo gën ñu ngi leen wax jaagin jëf rafet na neex na mat na Cheikh Moussa gërëm na yéen seex yi nag yéen ñi fi teew moom barke Cheikh Moussa borom daaru maa ngi leen ko ñaanal gudd leen fan te wér ñu ngi leen di yëg ñu ngi leen di yëg wér barke Cheikh Moussa ñu ngi leen di yëg ñu bëgg ngeen gën koo jàpp parce que yónnent gënuñu ndey gënuñu bàyyi gënuñu askan gënuñu teg mooy dëgg loolu nit da koy gëm ku fi Mouhamed gën nga yaa ñàkk fayda parce que Mouhamed ndeyam ak bàyyam yëfar lañ ci man maa ko wax ba léegi Mouhamed daa wax ndeyam ak bàyyam yëfar lañ su fekkee nag ne ku julliwul yëfar la julliwul fekkee wuñ Mouhamed nit ñi dañ ba caaxaan ku dee ba am 40 ans say waajur daw yaa ji dee booba ñu bàyyi ku la wér bàyyi ji dee booba juddoo ko nga dund 40 ans ñu door a jël islam def ko ci yow te loola di jàmm ya xam nga ne sa ndey ak sa baay jàmm na mooy dëgg kon ñun gënuñ ko ne ñun suñu ndey ak suñu baay gëm nañ yàlla gëm nañ sëñ Bamba war nañ ñu gëm Alaaji Maalik moom te sëñ Bamba ak Alaaji Maalik laa wax ak Limaamu Laay ak Baye Abdou Aziz Dabakh Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Moussa la dalee ca Adama ba ci Mohamed ñoo ñëw leen gën man njame maa ko Mohamed ñu ñuy teew ci Makka tos sëñ Bamba ko gën waaw nañ ko dégg bàyyi ñu sax ko gën Alaaji Maalik ko gën ñooñu liggéey ne l'islam te deret tuuru te laa ikraaha fi diini jamul leen yonent bu rëy laa ikraaha fi diini jamul leen parce que yàlla ne amul force moom Serigne Touba moo ne mosu def tooñ yàlla
Moussa Ndiame comme jiite julli amul de xam nga léeg-léeg nga dégg ci këram ñu naan Cheikh Moussa daan na julli nit damay leer lépp jaay waaye ñoom daan julli ku ko jullee woon fu ne nii ñu génne la yow man lii ma de wax naa ko fekkee ñu takk sareet mu yéeg ci kaw sareet bi di julli dëkk ba te def nii ba romb benn dëkk bi na tollal dox ba ñu rombee mu ne xam naa ne dañuy lor parce que su ma gisee ma ne ko dañ ne dof gi ñoo wax ci moom gi te pourtant yàlla foo toll mën ko ñam c'est que la moo ko wax bu wet fi mu daan toog bi si toog jàkkaay daaru jël ku mën a yeexoo daaru wala ku yeexoo daaru xam Cheikh Moussa ne Cheikh Moussa gis naa mu taxaw de jul képp ku ko wax daaru nga ko war a waxoo dëgg ay man li ma yàggee lépp leer jaay boo fi yàggee lépp leer ma 1966 1966 ba léegi maa ngi dund ak jàmm borom daaru barke Xaadimul Xaadim dem fi yàgg lool billahi wallahi wa taala te dara umpul ma ci Cheikh Moussa sama ruur gi ba mu koy moom du tey bu benn ki yëpp la njëkk xam nga ne ko toppoon na ki bi njëkk da ko siiwul bu benn te la wax dëgg la parce que man maam Cheikh Ibrahima Fall moo wax suma yaay waxtu bi may judd man Cheikh Moussa Diagne Cheikh Ibrahima Fall taalibe yi ñu ko fi dégg ak suma yaay nekk bi ñetti yoon la ko Cheikh Ibrahima Fall jaar ñetteelu yoon ba la ko wax sama judd su ñooy sooy dégg noonu ko tàkkusaan borom baax dana gën doo ci sonn sax sonn na ma sama yaay kon mbokk yi mbokki taalibe yi xam-xam bii nag dafa laaj barke dafa laaj barke dañ ko fa Cheikh Moussa dañ toogoon daara ji bëri juróom-ñaar fukki la xasaay fekk na ma fa premier bi may wàcc bàyyi naa fa lu ma juróom-benn fukki la xasaay Cheikh Moussa bi may wàcc bàyyi na 40 la xasaay te ci suma kanam la képp ku wuyu Cheikh Moussa ci këram gii bi nga ñëw fekk nga ma laal leer yi ba pare toog di xool Cheikh am yëpp ci billaahi wallaahi wa taala waxuma ko pour kenn gëm dama koy wax sang Cheikhou Ndiaye ko ñàkk kañaan daf daan toog bi may ñëw ci man Cheikh Moussa de jël seen xam-xam bi fa la ko fay te Cheikh yi kenn ku ne bis bi nga jokkoo bis bi nga li nga am dama ko bind kenn ku ne daa wax te départ ku Cheikh Moussa seexal bi ngaa ñëw ne jokk si xam-xam barke laa ilaaha illa Cheikh Souleymane bi muy jokk si ba ca ñetteelu fan ba bisu jeudi laa njëkk a korosante ak moom maa ko njëkk a jox recevoir ne ko tànqal si tànqal liggéey parce que kuy seet si sa sang soo ñëwee fekk ko sa kër sa sax soo fa rombee xeer toxalal parce que man nga caa amee kon jëlal barke bi te booba ñaam fa fekk dañ doon xañaan parce que mënuñ koy bokk ak moom li ñu liggéey maa ngi ca kaw ba tànta lañ doon suuf ma ñëw fekk ko fa yëkkati suma benn liggéeykaay yokk ko ne ko barke maa ko ko njëkk a defal kër Cheikh Moussa keroog la ñu Cheikh Moussa présenté ne ma kii xam nga ko ma ne ko de mu ne moom Ngoudaye la dëkk ma ne ko ah mu ne ma maa njëkk a dégg turu lamp Ngoudaye man su ma nopp bi ne ko su Cheikh Souleymane mu ne ko am nga kii mu ne ko kii maa moom du ñu ñaari jëm joxante la loxo ci kanam jàmm borom daaru man ak Cheikh Souleymane jàmbaare liggéey na lu ne ci yow moo dëgg ku goree ngo ku wér ci jaay ku mosut a triser dëgg la waay. ñun du ñu naan ku liggéeyul du dangas la ko parce que ragaluñ kenn. moom barke Serigne gis nga ñun ñii ñëpp li ma wax ñu ne foog ne damay sikki sax gis nga yàlla su fi dof noonu ba leen bu leen bëgg a sikki sakk li Cheikh Moussa jox ma ne ko dégas waaw jëm ba mu ne wax di ma ne ko c'est dégas parce que nangoo mérité yow yàlla soo nangoo mérité demal safara ñun dëgg li ñu dund gis nga yàlla buñ ko lijjanti nit lijjanti dëgg billahi wallahi wa tallahi dëgg ñu mën a musal waaye yàlla mën na musal
moo parce que moo wax ci alxuraan ne ku xam laa ilaaha illallaah ma jégal sa bàkkaar waxut ko fa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li zanbika wax bu doon la ko wax bu doon la ko képp ku ko xam yàlla du la yërëm te du la baal moo ne ku ma bokkaale ma lakk la yàlla wax moo gën a soxal kañ balaa may dee bi ñu dee ñu naan ne ko yàlla yërëm yàlla yërëmul kenn yàlla gën a ñàkk yërmande kay parce que amul xol moom ko amul xol doo am yërmande yow yàlla de fekk nit ku jur liir bu tooy yàlla dikk rey ndey ja ba fa liir kooku am na yërmande moo wax ko benn suñu benn nijaay bu tëdd 3 ans man ba xëy teel ni ñu koy jullee commencé yàlla na ko yàlla yërëm ma ne ko tëj ko tëjal yàlla amul benn yërmande mu ne ma looy mu ne ma ko yow ñetti at mu feebar ñun ñi am yërmande te ko yërëm ñu tukki fu ne te yàlla mën koy faj téye ko ba xoño ne dañ koy rek ngeen doon toog fii naan ne ko yàlla yërëm fa waaye yow tos yàlla waxu dama leen di yërëm raadiyata ngay gërëm mardiya dama lay gërëm fàttu ko fii xambaat ko dafa la jël kon gërëmu yàlla képp ku ko am ko dugg la ci sa jàmm yow te ku dugg ci sa jàmm boobu doo dugg àjjana parce que jàmm mooy dugg àjjana mooy dëgg kon Sénégal yàlla wàccoon naa ñun yónnent wàccoon naa ñun Muhammad wàccoon naa ñun parce que tegal nañu dëgg kaay leen ci lenn ba taxala yu ilaa kalimatan yàlla ne képp ku may topp wéetal kon lenn képp ku may topp damay wéetal parce que nit dafa wéet ndax nit kenn la kon nañ bokk dellu ci la jàpp ko teewut ci ni ma ko waxee nañ ci wut barke gis nga ñun Cheikh Moussa def ñu taajoon ne ñu xam-xam bii dama koy may waaye barke bi day jaay loolu Cheikh Moussa ko wax 83 maa ngi ko bind fan toogoon ak lam sol lépp man maa ko bind xam-xam bii danaa leen ko may waaye barke ba day jaay boobu dafa bëri ñu ci nekk te bëgguñoo sàkku ba te xam na mu ne barke bi ñu day jaay waaye xam-xam bi dinaa ko may déglu leen li ma leen di wax man laxasaayu naa ak lu mat juróom-ñaar fukki laxasaay ñu wàcc juróom-benn fukki laxasaay dafa ñu wàcc Cheikh Moussa bi mu wàcc ba na fa ñeent fukki laxasaay ana ñu laxasaayu noonu kër Cheikh Moussa ku leen xam ah kan moo leen xam kan ana ñu ci des billahi wallahi wa taala su dee ndaw maag Cheikh Ndiour kese la ci nit jéggi ci ndaw ana ñu laxasaayu te laxasaayu ñu laxasaayu Cheikh Moussa ci kanam ci suma kanamam ëpp na ñetti téeméeri laxasaay daal barke Xaadimul Xaadim lépp maa ko bind parce que dama xamoon jamono bii duma fen duma triste moo am ana ñu Cheikh Moussa 85 la ni li ma seexal doy na seexal bu ne maa ko bind te barke laa ilaaha illa fu mu ne nii lu mat juróom fukki seex yi Cheikh Moussa ñu ngi ci biir Sénégal te kenn xamul leen te kenn ku ne xam na déglu leen yéen góor yàlla yi toll ci ñëpp dama bëgg ngeen déglu man bëgguma kenn law ci waar bi 85 laa wax lani li ma seexal doy na ana seex yooyu xam na ci ñu ne Farafeñe am na ci ñu ne biir Gàmbi am na ñu ne feneen maa ngi leen bind te xam naa leen te kenn déggal ci leen ci wàllu Cheikh Moussa liñ ca xam matut fukk mooy dëgg bu wér waaw kon lam doon wax ne xam-xam bi barke day jaay est-ce que ñooy dëgg ki ci njëkk a daan dafa ñëw nawet fekk ma indi dugub ak gerte ci mbuus jox ko Cheikh Moussa ne ko suma kër mënu ko am dara su ma bayee sax du ma am Cheikh Moussa tibb ci gerte gi tibb ci dugub gi ñaanal ko ne ko demal mu def nawet boobu atam ñetti téeméeri mbaam lañ ko bàccal min te ña doon bàcc bokk naa ci dimbale ko man Cheikh Moussa ca laa bokk mu ubbi seen dëkk bitik ubbi Ndaraani Escale bitik ubbi feneen bitik de jaay lu mel ni tur la man ñuy màjjal man ak doomu Cheikh Moussa Cheikh Moussa
dem ba yendu buntu ba heure añ ñun Baye Fall yi dem Madiane ñu ngi fa yendu te Cheikh Moussa mu togg ay booli teg ko foo génnul foo benn fay maa jox takk dem Madiane ay man ci suma kanam bi mu koy ñaandoo ci suma kanam Baye man du ma fen barke laa ilaha illa ma dem Madiane añ ñu añ mu départ toog lu ma 2 ans ñetti at wala juróom-ñaari at siyaari si Cheikh Moussa sax dem ba def sarse ay camion kaw la di ko yóbbu ci ñi ko njëkk a defee feesal dal moto yu ngandum yu mag yooyu moo ko njëkk a jënd ñu am ko fa dem rukk ko ci Cheikh Moussa mu tiit ñëw siyaare si Cheikh Moussa ma tombé Cheikh Moussa ne ko diw daan naa la juróom-ñaari junni mu compte génnee juróom-ñaari junni mu ngi yor maanoo doon xaalis génnee juróom-ñaari junni jox ko Cheikh Moussa dindi ca tuuti delloo ko mu def yëfi jiw rek leemaan lam ko delloo roofaat ci poche bi laal affaire am ne mot ma dabi ko jotuma ko ma takkaan naa daal ba àgg fa ne ko dégg nga ma ne ko yaakaar te Cheikh Moussa man de su ma doon daan naa la juróom-ñaari junni mooy mu yëkkati loolu jox mu yëkkati ca delloo xam ma danaa jëlaat juróom-ñaari junni teg ko ca juróom-ñaari junni yooyu joxaat ko waaye àddina nga toog bisimilah ne la wóor ne mu ne ma ne ko man Cheikh Moussa Diagne maa la koy wax barke laa ilaha illa loo xam ñàkk nga dafa daanu ba këram tas léppam jeex tuxu na fu ne ba at yële gaaw jeex lañ tase mu ne ma tikk ne ma doo dem dimbali ma ci Cheikh Moussa parce que amatuma fu ma jëm ñeenti soxna ñàkk na ko këram tas amatul dara te Cheikh Moussa ci ñu njëkkaal mbooloo nga bokk su daan siyaare ci Cheikh Moussa dañ koy guuf ci suma kanam bañ mbubb mi laal suma tey kër Cheikh Moussa kenn am kon ñun ndaw yi nañ moytu loolu mooy nañ bëgg barke bu ànd ak gërëm ndax ñu am xam-xam bu ànd ak leer am dégg ko sax ci ñun góor yàlla du tayal góor yàlla du xat góor yàlla du rëy tey ñu xam ne nit ñi ñoo leen mën a dimbale ku ne dimbale nit ñi rek dangay mel ñu mel ñeme lii rek dëgg waaye du tee dëgg na moom su yàlla taxawee sax taxale na dëgg gi moom laa ilaaha illallaah amul masla amul dara ay doomi sëñ Bamba la doomi Limaamu Laay la bu bàyyi ñu sax bu yónnent yàlla Muhammad te ci la ku fi ñàkk laa ilaaha illallaah kat di nga safara waaw amul sikki sàkkat yi bu wér Cheikh Moussa dañ toogoon mu ne aw ma doom li fi ne ku ko yor ku ci dikku nangu ko doo sama doom moo ko wax rawatina ñun ñi nga xam ne tey dayuñ doomam ci deret jegewuñ ko waaye nag bokk nañ ci doom yi baatina te jox nañu di gën a yàlla moo am kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah ndaw yi Cheikh Moussa noonu la képp ku la mag te day seex foo ko fekk jox ko ci ñun de réunion ko barke borom gaaw ñun kuñ gis dañuy wàcc ci yow ziara la dañ doon ziara Cheikh Moussa ñun dootuñ ziara leneen wala keneen wala feneen déedéet ñun taalibe yi ñu am sax suñu leen di ziara Cheikh Moussa la ñu ziara ñun ziara ñu taalibe yëgum ne ñun jàpp nañu yëg waaw ku gën a bañ njàmbe nag ñu gën laa yëg waaw parce que ki nangu njàmbe jeexal na yëg kooku dund la parce que yàlla Serigne Touba ba mu demee ba àgg ci yàlla dafa ne damaa yaati la kon ñun ñu njàmbe def yëpp xam lu mu def ci ñun amatuñ ñu ñëw dañoo dund njàmbe waaye ki ne dund njàmbe la war naa yëg boromam ndax mu mën a yëgle boromam kon ne yëg suñu borom yi ndax ñu mën a yëgle suñu borom moo gën parce que dëkk kër réew mi àdduna bi pourtant ñu ngi lay tuumaal lu ne te ñun li ñu am wér mooy laa ilaaha illallaah ñun kuy sikki sàkk Cheikh Moussa lañ mën a ànd duñ la bañ na parce que ñun dañu bañ kenn. waaw waaye dañ laa yërëm jege na sax duñ ko mën
waaye ñun kuñ dégg ndëkk am yaqin ci Cheikh Moussa billahi wallahi wa taala jaral nga ba nu yàlla ate dëgg la moo am mais ñàkk a yëg Cheikh Moussa da koy yëg-yëg nit baaxul njàmme lim ñu jox laa ilaha illallah la moo ko waxal baatu laa ilaha illallah laa woon wala déet ñu ne xam yàlla mu ne déedéet àgg ci yàlla wala déet ñu ne xoote baatu laa ilaha illallah mu ne xoote ma baat bi secret ba laa woon xanaa loolu lu ñu dégg moo de ci nga xam ne yàlla mu ne xam yow ma yàlla damay àggale ci yàlla soo xam ne xoon yàlla kon la mu am jëlewu ko ci Serigne Touba Serigne Touba daanu xam ne yàlla daf doon àggale ci yàlla moom bu wet wala de Cheikh Tidiane di daan tëj ni def ci moom yàlla bàyyi na day ubbi xol yi def ci mootu laa ilaha illallah du loolu waaw léegi bàyyi na day ubbi xol yi def ci mootu laa ilaha illallah fu ne nii këram naa wax kenn amu ci mootu laa ilaha illallah nañ ma woo maa leen gën a gëm bay maa leen gën a bokk ak bay waxantul ma ci parce que ku ko jam-jam na waaye waa këram li mu yoroon xamuñu ko parce que bàyyi wootewu salaatu fatiha góor yàlla du woote tuddee boppam la moromam woote moom mooy dëgg bàyyi ñu faylu la woote parce que suma faylu bi la wax waxul suma salaatu fatiha wala de te dañ ne bàyyi moo xotti xol yi def ci mootu laa ilaha illa kon dafa ci mootu salaatu fatiha laa ilaha illa mën na la ci yow nga def taalibe ba ay nan ko salaatu fatiha loo koy defee la ak foo ko jëme fa te mu jënd fekk kër baayam salaatu fatiha ñu tax moo di dëgg kon est-ce que salaatu fatiha la yor su fekkoon salaatu fatiha la yor du génn kër baayam lam woote moo gën salaatu fatiha moom bu wépp kon nañ ko dellu ci laa ilaha illallah su ñëwee ci suñu ponkal mi nag seen Bamba moom jarul ak moom nañ ko teg noonu rek dama ko peese yonent bi mu daan yonent bi lu bëri ma ñëw peese Serigne Touba ak Moustapha mu tiim Moustapha bëri ma ñëw ci nabi ki yàlla ci jot ak malaaka yi ma ñëw ak ci Serigne Touba ba ñëw ma teg nabi peese ka ñun nabi ma gis ne nabi ak malaaka yi ak yàlla yëpp suñu retourné wu seeti Serigne Bamba ñàkk ma topp Serigne Touba peese ko ak ñi ñuul ba ca Adama ñu man leen ci alquran ci dëgg ci xam-xam ci leer ci man jàppal moo ne xal la man la maa kaana qabla al-xalq yàlla xamal ma njëkk mu dëgg loolu wax la moo ne ñeme na koy wax ñemewu ko na ko wax waaw na ko wax kooku daw rek la mënoon dàqee ko ñu dina mu daw dugg ci punt bi ñu ne jargo ja ko muur ak mi tax yow en tant que yonent yàlla yow yonent yàlla def ba jargo ja mi tax de la musal yow salaat ci buntu kër jargo bi dëkk bi tax mu dëkk mu ne yóbbu ñu la tëral kenn taxaw ci kaw soppi sa bopp jëm ni ngelaw kënoo fete la karawal sa jaasi ngelaw karawaat du ko dóor kënu du ko laal barke laa ilaha illa ba lu fetal du ko laal xanaa doo xam ne mooy yàlla ana seen ndom kënoo fete la karawaat sa jaasi laa yóbbu la teema jaamu yàlla waaw kooku daw doon kon moo ko mën mooy dëgg ci xam-xam la moo ko mën ci mii moo ko mën sëñ Bamba ko wax moo ne dinaa beesal islam taqaddudam deret di tuur te moo amee woote islam dam tuur deret war na di rëy waa ki beesal islam la wax taqaddamu deret tuur ak ci ko woote di tuur deret ku ci gën sëñ Bamba gën sëñ Bamba gën Serigne Touba moom rek laa gis ci ku yàlla mosal may yàlla dikk wàccal boppam dawal ko service dikk delloo xam ci moom jox ko lam doy woon du Mohamed yàlla defar ko jënd la ko defar mooy dëgg
ah Jibril la ko defal Jibril sax joxul ko innaa fatahna déedéet innaa fatahna après Jibril la ci jóg Jibril kay ba mu dikkee def ko ne iqra bi ismi rabbika tuddal sa turu borom mu tudd ko nag mu ne ko iqra rabbuka xamal sa borom taw bi waaw daf ko ne iqra rabbuka xamal sa borom nekk ngay cas ni xam-xam rek ne ko demal sa xam te tijjoo wala de ba mu jàllee mu xam ne matut yàlla door a yónnee ne ko innaa fatahna laka fatan mubiinan liyaghfira llaahu laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wala de ma jéggale sa bakkaar nga am sa bakkaar yi sëñ Bamba am na bakkaar yi dafa am yu kon sëñ Bamba ko waaw waaw jaaj gën a dinaa leen ay naa dina dugg su ma yoon naw jël barke borom baaw moo tax biñ ko xàccee ba dëgg ko ma xam lu leen Muhammad mu ne dañ maa xuma ba pare tegtal na Muhammad dalaani yàlla wax la Muhammad yi wa qaadal li Muhammad sabar niñ déglu Serigne Touba nee na bi ma toppee mbootu Muhammad sama dëkk ca am mooy janoo waaw janoo te dundoo moom dana jëg Serigne Touba rocce ko fa ne dalaani yàlla wax la laa bila takkulu leen ko xam ne takkulu la foo ko mën nañ ko nangu nit ki la yàlla séntu daf koy nangu te gis nga ñun Serigne Touba du ñoo ko samp du këri na ko samp yàlla ko samp wa maa arsalnaaka rasuulan illaa bi lisaani qawmin kon ñun Muhammad du suñu yonent Serigne Touba ñu yoral yonent te nëbbu ko parce que daf ne annaa xaadimu rasuul wala de Serigne Touba moo wax ne yàqoon yoo xamante ne ma ay su ak ko la ba ma nekk Allahu de kafira mu ma leere woon laa ilaaha illallaah kon sëñ Bamba dem na ba jaxasoo ak yàlla Muhammad mosut a jaxasoo ak yàlla jaxasoo naa santaane waaye jaxasoo ak yàlla dus moo tax bu la faaw raasidoon ak arbaatum dong la yow yor lu toll ñu ne yaa gën gi mu ne ko yaa gën gi yaa gën tax mu ne yokku yow yàlla jox la lépp la jox nga defar ba jeexal ñëw bi nga ku la faaw raasidoon ak arbaatum ñu mat yàlla ñeent kon moom lu nga gën sëñ Bamba sax defar 6666 maa ko wax bàyyi baal bee kon léegi murid dañ ko war a gëm murid su ragalee àjjana wala mu bëgg ko wala mu ragal safar wala mu xalaat yawmal qiyaam billaahi wallaahi wa tallaahi gëmul Sëriñ Tuuba gëmu ko xam nga lu tax Serigne Touba moo ne ku tudd baatu laa ilaaha illallaah fas ko te nangu ko àjjana mooy sa kër kon est-ce que da nga jaar bis penc Serigne Touba ne aqasu min dunya saadili jinaan est-ce que kon da nga jaar bis penc ah dëgg la dëgg yaram kon nag Serigne Touba su fekkee murid yi li ñuy wax yow ma li koy am dana am Serigne Touba lañ yaakaar ngir bëgg lu yomb tooguñ ci benn dëkk Serigne Touba fii lañ koy amee Touba di habdin la wax muridin saadi te niw dootul habdu dootul murid du saadi niw laa wax niw habdu nekku ca murid nekku ca saadi nekku ca te law moo dootul parce que dootul am benn waree bi xidmatin dootu fa nekk aw bi habdin dootu fa nekk aw haadiyatin dootu fa nekk parce que leer boo ko jox ko kii niw la moo dëgg la léegi ku dee ñu ne lay yóbbu Touba est-ce que nañoo yóbbu Touba la ñu bool la ñuy def. ay ñooñu sax demul ba ñooñu kay fañ jëm kenn xamu du Touba du Bawal te it yombal xew ñoom ñu nga ca bis bi ca tabla ya ku dem ñu suul la bind tabla marqué teg ne fii diwa fi ne te su fi diw neexoon duñ ko suul moom su fi diw neexoon kenn du ko suul te Serigne Touba moo ne suma Touba di dafa ñëw saytaane du ci dugg waxu ko yàllaa ko ñamal saytaane du ci dugg waaw kon nit ñi biñ xool Touba gii moom waaye jar na seeg la fay jib xam nga ne mbiram saytaane
waaw sëñ Bamba li mu wax ak la fay am est-ce que benn la waaw kon suñ ko seetlu est-ce que duñu réeré sëriñ waaw borom daal parce que Serigne Touba du waxal Mbàkke du waxantu yàlla te moo ne suma Touba gi yàllaa ko ñëwal saytaane bi ci dugg te dorog baa nga fa moo am bu wet nabante baa nga fa lépp nga fa tariyaa ya fenkat yaa nga fa tiriyaa yaa nga fa doorkat yi marto yaa nga fa ñu ngi rey bi ñi parce que dégg nañ ci pour rey nit tëj ko ci bëri ko ci kaw état te Touba la ko defe waaw kon loolu yow xalifa bu wet kon nag nañ bokk dem ci la ilaha illallah la xalifa général bi waxoon ne ba mu yëg ca départ def noonu nañ delloo yoonu muy cosaan ñu ne lu de cosaan ba mu ne xam yàlla jaamu wala de loolu la waxoon waaye génn na jàpp gaa yee ko ne pour mu leem ko ndànk jàpp billa leem na ko ndànk jàpp te toog ci yoonu muy toog ke xalifa Cheikh Moussa Serigne Touba Mbacke ne nañ delloo yoonu muy cosaan te parce que laa ilaha illallah foofu la waroon a appee parce que Serigne Touba moo ne xam yàlla xam fa mu teg yoonu ko war na ku ne loolu rek loolu lay tax ñu toog ca bu wet te àggale woon na borom jàng ñu dem a dem moo tax kër Cheikh Moussa doy na waar daaw kon ñun ñi nga xam ne tey ñoo wër Cheikh Moussa dinaa leen ko biral gis nga la wër daaw Cheikh Moussa noonu na leen ñàkk ngeen ñu jamono ngeen ñëw soo wëtu kenn rek moo ñu des man Cheikh Moussa kooku mooy dal na baax waaye fii ngeen di toog ba jàpp ni jógee ci àll bi ñëw nangu lii ma yor jël ko dem jëriñoo di ko kañaan topp leen tàbbi na ci ñoom parce que Cheikh Moussa waar yi soo seetee ku ca xañaan dëkk dugal daal xulil xaq wala kanam léegi woon nañ Cheikh Moussa gëmuñ ko toppuñ ko ci suma kanam man ma fekkee man dang daan ñëw dugg ci kër ne laa ilaha illallah ñu ne la su benn tànk bi fekk see bi ci def ñu def noonu sax man dund naa ndax wéddi Cheikh Moussa mooy dëgg tey ñu dem ba àddina lam doon wax bis buñ toogee ba àddina ñëw da ngeen booloo ci mbooloo mi raxaboo te du ngeen gëm li may parce que du ne ci yéen su boobaa nag ku yàlla ku liggéey ñi ba yàlla dénk la lam la dénk ngeen topp ko kañaan moom la waxoon dellu ñu ne ëllëg su may doom ak suma askan ak yéen bu ma fi génn jamono ñu ne doomi Cheikh Moussa laa rek wala askanu Cheikh Moussa laa dikk nopp leen bañ leen parce que dañ ma bañal dem njàmmee ko wax ma jëm danaa leen ko diral yéen loolu la Cheikh Moussa waxoon amuma doom maa toog fekkee ko lii ma yor képp ku ko ñëw juruma la Cheikh Moussa moo toogoon 86 ne may xajab Serigne Touba ku ne la yàq ci toolam bi danaa gàjj ko déggoon nga ko ba ci suma kanam man 86 dëgg la borom daaru maay xajab Serigne Touba la wax ku ne la yàq ci toolam bi danaa la weer danaa la boobu ñëpp yëpp toolu Cheikh Moussa bi ku ci ne la yàq ma boobu la man du ma xajab man yow Cheikh Moussa la danaa la rukk ba rey man nit ñi nañ ko bàqal gis nga man yàlla ñi ma doon dox sama diggante ak Cheikh Moussa mayu ma ko lu leen lu tafatal ay yàlla mi ma bind mu may dégg na ma rey lijjanti ma dama dagg suma papa dagg suma yaay dagg suma jëmm dagg sama ruux dagg sama bakkan Cheikh Moussa dagg naa samay cër ngir borom daaw parce que laa ilaha illallah foyewu ma ko dugg naa moom fu ne encaissé naa ci woote bu ne sama gannaaw bi cicatrice la def ay jaasir si nañ ko dugg dañ ma naan toog duma am lu ma jëndee dara per sax du ma ko mën a man ci suusu tàng laay feneen fu damay làpp sama baaraam ci bëccëg naaju tàng ma làpp ko ba deg dem góorgóorlu ma puus li wow ba mu xottee ko bay nàcc ma di ko dëdd ci beñ mu lakk ko lakk ba du ma ko yëg suuf boobu moo cee tax ma jóg mu tole ci ay fan parce que laa ilaha illallah man teg naa ko ci borom daal du ma ci fenn mooy dëgg
waaye nag lu ci waay di dund mu fekk xanaa lu ma fekk waaye ku fi waxal Cheikh Moussa te fu mu ne nii ñu ngi dem ba kër Cheikh Moussa sax dañ naan junni di jàmm yàlla war nañ koy wax. waaye billaay wallaay suñu yeggee ba ma dakkaa bi yoon bi ne maa ngi dem Makka atam aj googu dana yëm naa ne leen ca dëkk Kaaba ga laa ne taxaw dugg leen du ma fa aju fa te dëkk Kaaba ga laa ne taxaw allahumma lakkal la benn ma ne la laal lakkal te ngeen dee waxu leen benn dëkk nañ leen wut yàlla waaw li ilaafi Quraysh ilaafi rihlati shitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin du la ñëwoon. Kaaba ga laaj lu ñaan yàlla la kon nañ jàmm yàlla lii la wax. wet innaa a'taynaaka al-kawsara fasalli li rabbika nañ wuti kawsara doole du mu jeex. qul huwa allaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad nañ dégg ci kanam. topp ko mën a jëm isa jaa nasrullah dama ñu dimbale ci yàlla wal fatu ñu ubbi la ca wa ra'aytani wala annaasu yow nit ki nga dox yadduxuloona fi ko yàlla dugal fii diini laay mooy diina yàlla moo tax ma ne wér dinaa diina ji dëgg la borom daal liñ tuddee dund nit dugg ci dund wala yaa dëgg la yadduxuloona foofu ñu dugal fii diini laay foo mooy diina yàlla afwaajan mbooloo la fa sabnañu sabat wastaghfir danaa la jéggal ina woon naka yow kaana ci laay doon nekk tawaa ba nekk Sénégal nekkuñ ci diina te tuub alquran la dëgg la man su ma jàng man mi am man kay bañ ma ko waxee dama leen ne du ma fi bas ma sàmm ak bàyyi di def jàng man ma ko man ñaareel dama jàng ma ne ko jàng ma kon jaayil gaa ne mu ne si yëngu demal ne yàlla ne ko comme yow yaa ngi seen bi nga ne yaa jege yaa demal ne yàlla ne ko Cheikh Moussa Diagne ne jàngu sa wax gi tos mu ne lu tax ma ne ko wax pour lu kam ndox la man niw setu soo xiifee du la fajal soo mënee du la fajal man ma ne ko topp bi du ma ko def kaamil bi doo ci naan doo ci yëy doo ci tëdd du la niital ñus ta ngeen ne leer na te imam bu ne yaa ngaa jënd pétrole te dugal seen yëf fukki kaamil ak ñaar xam ngeen ne fa ngay defee waay dëgg la waay ma ne ñaan na waaye sëñ Moussa moo la seeti alquran ba Serigne Touba ba mu jotee ca karim def na yaa kitaabal karim waxut xira alquran yaa kitaabal karim la wax dama ñëwal anta habibi wa qalili wa qabla kunta tamla wala de fii mu ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakkan waaw ñaari kitaab yi fu ko nit ñi defee war naa dëgg alquran bi ñu ne mooy téere Serigne Touba ne yaati jox ma jibbal kitaabul karim alquran karim ba man dama dikkal la wax anta la ko moo ñëw Habib bi la wax dama la soxla jàngut ko wa qalili te dama dëkkoo yow xaritoo la wa qabla ndax yaa nekk kunta taa yaa nekkoon tabi bi ni gid kon bokk naa kaamil bi nga xam ne amagu fi ay at alquran du lakk du tilim te bi yaa ngi xaw a dee foo dem ci puubali ma ni fekk yow nga def xuti la doo xool sa bopp yow Sénégal gis nañ fi jullit bu ñu lakk waa gis nañ fi nit ku tilim yow doo geesu sa bopp alquran du lakk du tilim gisagoo nit ku ñu lakk gisagoo fi nit ku tilim ay Jay Njambe Jay Njambe waaw te ñu ne la alquran ñeenti aaya kott la alif laam miim raa tilka aayatul quran gars yi ne juróom-ñaar fukki aaya amala ma ne yéen a mën a def jàng ma ne waaye moom dégg naa ko bay fa dégg na ko bon kon man ba ñëwee ne jàng dama leen ne jàng yi ma toog ñu ne jaay ma ne waaw ñu roñ ñëpp yóbbu su ma doonul bàyyi sama rakk yi ñëpp ñu taxañ dem jàng man ma toog man dama toog parce que la ma Serigne Touba dig laa gëm fa ma Cheikh Moussa de xaar fa laa jëm xaar ma fa ma yàlla fa yàlla ne ndax yàlla bu ngeen yàlla dinaa leen ci wax benn affaire gis nga ku ko fi moytu gën leen a indi problème bi magal Touba xam nga lu tax parce que daf ñu dig ba pare dig ñu déglu li ma la wax yàlla daf ñu dig ñu
ki la dig digu la nag te fam la digoo du la ca wax dara fas na yéene rey la. seen Bamba ku ko àtte ak Cheikh Moussa lam la dig la lay jox tàqale laa jublu yàlla. wala de kon nañ ko njëge ñu ne leen njëge yàlla. waaw yàlla dafa teg boppam teg na leen ñu leen ci yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa ibtaghuu ilayhi al-wasiila te yàlla du wasila yow mi ma ragal demal nga uti wasila nit ñi jàng ko ca alquran ne tudd waxu jëm si ci man demal nga uti wasila wa jaahiduu fii sabiilillah ndax nga jaayante ci sama tool yow nga ne tudd amuloo wasila luy wasila iman du wasila te iman amul Sénégal barke laa ilaaha illa ñi fi ne jiitewuñ yàlla jiitewuñ jaamu yàlla doomu aadama la ñuy jiite ak jëmmam te mati imam Serigne Touba moo ne basarakal jamil yaa xayra imam Bamba bindu nañ déglu kàddu Serigne Touba basarakal jamil la wax gis bu taaru mu ne yaa xayra imam mooy imam bi gën ana imam bi kun raasiwu Cheikh Moussa raasiwu Cheikh yi doo am basarakal jamil ba nga dee ko amul basarakal jamil amoo imam ko amul imam doo am dëgg ko amul dëgg doo am yàlla ko amul yàlla ñàkk nga sa bopp ku ñàkk sa bopp doo am kalaam foo dem yàqu la kon nañu wuti suñu bopp buñ ko ragal mooy dëgg su fekkee julli du dëgg nag ak koor moom kër Cheikh Moussa yëpp laa def buñ ci tuumaal kenn buñ ci attaqué ne leen njàmme daal lamalaana gii ñuul ñaaw ñàkk xorom soo man maa ko man ku bëgg a raak ñoo ñu raak ku bëgg ñu raak ci xam-xam kaa ñu raak ci xam-xam ku bëgg ñu raak ak cooki kaay maa ngi fi daw ma randu ma kaay cookee ma gënal kaay nekk ne ko àdduna bi xam xeex rek laa ko def biir daay abax maa ngi ne yëngu nii nit ñi ko gis nga aca ne ñëw dafa am benn waay bu ma ko mos a 89 fii Dakar boobu laa wàcc ñëw la xasaay nekk benn tali dafa dóor waar booba am na koñ boo xam ne marché ngelaw kenn ñi may fay dugg man maa fa doon dugg waaw koñ bu garab man kenn rek maa fa ñëwoon a jaar te booba damay xeex ba naaw fa laa njëkk a combat ba ne sànq waaw tegal leen alxatar bu métti te ba léegi nag dama mënoon tey laa ko man sëtteen dan la su dee arme tax ñu taay di dem xamal arme su dee loolu ko ci su ma ko seet ko te xam nga naa la door ba toog laay laa koy xamal ci barke laa ilaha illallah man lépp lu ma koy bëgg balaa ñu war a nëbb tisbaar su doon 3 minutes su ma ko yàlla indi na xàcce nga ñi daal mooy dëgg te ni laa àddina bi acca dëgg la yaram ko fi ñëpp yéen toog leen sax am noppalu lekk ndox noppalu te ñu ngi ñëw tubaab amul man bàyyi faa laa bu ma fi nekk ne yaa may mutti man doon ci seen amul sikki de nga dee tàggu safara waaw Cheikh Moussa continue amul neexal dañuy kannasu maa leen gën a wan yéen da leen wan yéen man ma wan kuuru bàyyi faa toog kon naa ci benn gàtt ci benn lu ma 9 ans maa gàddu kuuru 4 kilos ma jaale ko fure Burkina Faso Mali Côte d'Ivoire ak Guinée Bissau ci réew yi wër Sénégal fu ci ne dugg naa fa taal fa laa ilaha illallah door a ñëw toog danañ ko dégg ay dañ ko dégg di yaay ñëpp naka di la yow mën nañoo toog fii ci jàkka yi ay yàlla fala feni kese yu du jeex ni nit ñi duñ leen wax dëgg nit ñi danañ leen wax dëgg parce que Cheikh Moussa kon ñu ngi leen di wax jaageen jëf sant nañ gërëm nañ bu wér a yal nañ ko fekkee déwén mu ànd ak yokkute ci barke Cheikh Moussa ci barke laa ilaaha illallaah Cheikh yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm nag di leen ñaanal ci barke borom daaru nii la nañ di dem laante nañ di fekk laante nii la amul leneen amul feneen man de ku ma xoo te yàlla rek tax Cheikh Moussa de lan la ma toog ma mu ne ma dama toog su ëllëgee ma ne mu ne ma bul toog bal fay bal xacc loo seet ak ñun mu gën na koy bëgg bàyyi ko man njàmme ma jox la lu ko waaye teel laa ilaha illallah
bul tiit kenn itam kuy doxe ñaari tànk bu ko tiit teel ma laa ilaha illallah ca laa demal mu ne ma ëllëg ku la boole ci boppam demal te yàlla tax képp ku la bàyyi ba ko mere ba ko xas ba ko wax lu bon waaye toogal rek jàpp toogal fi ma la yor moo tax man du ma wax kenn du man du ma wax kenn du ñëw parce que laay talu ma leen sax man ci yàlla parce que Cheikh Moussa jàmm ak salaam ma tan rek.